A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum mbokk jullit yi ak mbokk talibé yi. Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey dañ leen andil mbokk yi secret bu am solo lool sax pour képp koo xam ne danga am lu la réer, yaa xam sa alal la wala sa njaboot wala it lu mu mënti doon. defal ñaan bu ñuy waaj dégmal insha allah. waaye pour leeral mbokku jullit ji nag ñaan bi ñoo ngi ko jëlee si sunu papa Oustaz Abdou Karim Ba di nit ku baax, nit ku bari xam-xam, moo ko baaxee woon mbokku jullit ji. bu leen ko fàttee ñaanal yàlla ko yàlla sunu borom may gudd fan ak i wér gi yaram insha allah. laata ñuy tàmbale secret bi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk suñu ko njëkk jot. yàlla fay. wasalaam. secret bi mbokk yi daa am solo lool, moo tax rek di wax mbokk yi rek boo amee lu la réer muy sa alal, sa njaboot ak lu mu mënti doon, defal secret bi. boo ko defee insha allahu rabbi di nga si gis ay résultats yu kawe sa njort. secret bi nag mbokk yi nii lañ koy defee. dangay jàng ñaan bi gannaaw boo defee say istifaar, def say salaatu ala nabi. ndax mbokk yi ak ñaan bay muntu commencé da nga fexe ba tàmbalee ko si téeméeru istifaar, téeméeru salaatu ala nabi soo ko def ñaan bi. bismillahi rahmaani rahim. innahu ala rajlihi la xaadirun. bismillahi rahmaani rahim. innahu ala rajlihi la xaadirun. nga def ko si limu 2222 fois. ñu bamtuwaat ko. dangay jàng ñaan bi gannaaw boo defee sa istifaar ak sa salaatu ala nabi. jàng ñaan bi bismillahi rahmaani rahim. innahu ala rajlihi la xaadirun. bismillahi rahmaani rahim. innahu ala rajlihi la xaadirun. si limu 2222 fois. boo ko saxalee mbokk mi di nga gis ay résultats yu kaw si njort insha allah. ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax rek ni kontaan nañu lool. gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi, yéen a ngi partagé vidéo yi, te yéen a ngi abonné, ndax loolu dafa am solo lool, ndax moo ñi may doole. di leen fàttali rek mbokk yi, bu leen amee laaj bind leen ko ci commentaire yi, te bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, aimé vidéo yi, partagé ndax mbokku jullit yi yëpp jot ci insha allah. yal na leen yàlla fay, yal na leen yàlla may gudd fan ak i xewal yu yaatu insha allah.